في بعض وريقات الغراء قال لقد حاد أكثر الخلق عن الطريق المستقيم. سيدي إبراهيم ñu bari xaw nañu fàtte yoon bi ay leen lu ko jaaxal waxal na ak sax أن الطريق المستقيم حكر لهم أو لسيوقهم mu ne ñu bari rek defe ni ñoo moom yoon bu jub gi wala seen kilifa yi déedéet maa ngi nuyu Papa Ndoye bu baax a baax a baax di nuyu Mouhamadou Laye Seye Mouhamadou Laye Ndiir di leen ndokkeel te di leen jaajëfal junni yoon di leen déglu itam baal leen wax dem ba tey ëllëg parce que seen yëf laay muy xataa fasalul kull fil kulli seen yow laay leen ku ne defe nga ne yow te boo seetloo sa bopp li tax nga naan yow a nekkoon mu ne nag ba ñëpp a échec mu ne فلما فصل الكل وأراد رب الكل أن يرشد الكل إلى رب الكل أرسل إليهم سيد الكل وإمام الكل ونور الكل كل ولكن لما يعلم بديل بديل فمولكم لا إله إلا الله cala tax nga sangu ñëpp ngir mu doon loo ñëpp ci ko moom ñëpp wallahi ku mu tànn mooy ci ka ñu tudd imaam ba di leer lan la koy doy ngir léegi di yëgim ila maxsadil kulli li ñëpp di wut te léegi ñu romb ak xamuñu la romb leen mu ne ngir kooku delloo leen ca loolu ñuy wut mu mel ne dañuy sëñ Abdoulaye ci kii bi waaw li ñuy wër lan mu ne ala wa huwa siraatul mustaqim mu ne xanaa du mooy siraatul mustaqim ba mu des ma taxaw fi ñuy waxtaan mu ne wax mu daal dama jaaxle ngaa xam rek mu ne ma xool bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in وكان يهدي الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امر ني نيو نك موي سيت مخلا مو ne lii mu ne tàkk bi ku xëy gis ko ku xëy nga jàll fa te la ca kaw am la ca suuf pour nga am ko il faut yàlla nangu ihdina siraat al mustaqim mu ne kon nit ki nan lay sàkke boo wàcc ab siraatul mustaqim subhanallah moo tax mu ne nag walladi ursila ila al-kulli wa huwa al-imaamul mahdi muhammadu rasulullah ilayhi bi fadlihi awjaba Allahu al-kulla mu ne ki may wax te yàlla jëm ko yónni ko ngir mu delloo si nit ci yoonu jubbi nee na mooy limaamul mahdi ma ne ko fala yam ko dama dee limaamul mahdi bii mooy muhammadu rasulullah mi nga xam ne kat baa xam nag la yàlla amee li mu amal lépp bu ko defee bu mu la jaaxal mu ko defee yàlla màgg mooy buur bu ma jaaxal
rabbul ku lay del وكل من أخذ العينين lépp ci yow la jóge yow mi gën a yërëm papa yërmale ñëpp لا إله إلا الله Maam Ibrahima Mbengue ñëw sukk ci kanamam de xëyam. wallahi la ilaha illallah. sëñ Ibrahima bokk na yi ñuy xale yi bàyyi laay mooy Mamadou Maam Ibrahima Mbengue nii ñëw sukk ci kanamam nga xëyam. wallahi wallahi. benn yow mu sa pare jëlee la. waaw waaw. isaan. am na ñu jël pour de. maa ngi leen di jëlee la ilaha illallah. ba pare nag nangu
kilifteefu Seydina Limaamu nangu kilifteefu Seydina Isa ba pare nag di tas woote la ilaha illallah bi laa def di xat maa ngi lay ma gën lii ñu tudde tey démocratie yaa def lii ñu tudde tey démocratie mooy wax ne ak yàlla moom benn sama benn mare bés ñuy werante mu ne ma libaas mu ne ma lislaam dafa péri oh ma ne ko lu tax mu ne ma dafa yàq mais ma ne ko kon lii ngeen di démocratie ci wàllu politique mu ne ma wax ma ne ko kon périm la bu yàgg la ilaha illallah mu ne ma ne ko kañ la cay ma ne ko man gis naa ba plateau soxlaa tam ñoom di wax ni bu dul woon ak démocratie bii ñu tuddee démocratie bii ñu sos système bi ñu teg noonu pour ñëw jaay jaam jënd bu dul woon ak li ñu tuddee démocratie kon duñ ko réussir mën na ko nag ba ngeen ko seetalee seetal ko ba def ci lu mën a dundee mu ne ma waaw mën a teg ma ne ko dërëmu përëm boo ma dee xuur ñu defar ko ba mu leer mu ne ma waaw ma ne ko kon gàcce nga alaama dërëmu or. la ilaha illallah l'islam dafa set wécc la set du lii xew ci jamono du violence du fitalante du rayante umu d'abord de combat non seulement scientifique mais en même temps culturel. wallahi boo xoolee culture bi science bi bu jëmee fenn nga xam ne ku ko amul sali mooy le développement dëkk bu développé wu diine du sotti maa ko wax. waaw. Sëñ Ablaye nee na maam Ibrahima Mbengue ngay joxe woote ba di nga tas waaye mu ngay tas l'islam. la ilaha illallah soo ko waa maam Ibrahima Mbengue soo ko laajee wirdu Laayeen mu jox la nga laaj ko wirdu Xaadir mu jox la nga laaj ko mu Tijaan mu jox la. la ilaha illallah moo tax bi mu génnee àdduna ku nekk defee ci moom la wax may wax Serigne Ablaye wax na ma ne bés maa ngi lay def ne Abdoulaye nee na ma naka laaj mu nekk ndax Abdoulaye nee na ma naka laaj yow mu nekk yoon mu ne ko wax ndax xam nga ne dese na mag Sëñ Touba gis na Sëñ Touba toog na ma toog ñu waxtaan sa papa de grand mu ne ko waaw waaw cay sa papa de nekk lu ngeen doon wax mu nekk Sëñ Touba Amadou Bamba daf ma laaj lu tax woote la ilaha illallah Sëñ Touba waaw maa ngi lay dégg nee na dafa ne maa ngi lay dégg waa Ibrahima lu tax dégguma la bu yàgg ba léegi maa ngi lay dégg dégguma te defoon naa ne man Ahmadou yow Ibrahima maa yow ñooy séddoo àdduna damay jël benn bu jël sax maa ngi lay dégg nag wax dëgg ba waaye xam nga lu ma tax mu ne ko damaa ko sekk moom li nga moom li nga moom. kooku mooy kan. Moulay Madio.
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين سيمنعكم الحمد لله رب العالمين لا شك أن الشيخ إبراهيم مbengue هو أبو المسلمين في آخر الزمان كما كان أباهم في بداية الأمر والإسلام باي من ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من خمس وسلام sama la ilaha gars yi dañ koy wënde ma Ibrahima gars yi dañ koy wënde sëñ Ibrahima nee na amul sikki sàkk ne bàyyi moo Ibrahima benn mooy baax yu julli la ilaha ma ne ko góor gi rëy na mu ne mooy bàyyi tey ndax moo nekkoon bàyyi ëllëg foo ko teg mu ne yàlla wax ci alxuraan ne millata abiikum Ibrahima yoonu seen bàyyi Ibrahima la ilaha millata abiikum Ibrahima yoonu seen maam Ibrahima huwa mooy ki nga xam ne moo leen tudde yéen al muslimiin min qabl ku ko defee rek ci martabatu ubbuwatu boobu ci ni mu indi si moo mayoon maam Ibrahima Mbengue daawul xàjjale diggante jullit ak jullit ku ñëw mu gis la yàlla wet la woo soxla mu jox la martaba boobu moo ko may fu mag ñi masale bu maam Ibrahima Mbengue ñëwee mooy ilimaan ba keroog muy ubbi la ilaha bu ma wéy ko say bu ma wéy moo wax fii ci tegi kuy wër yow ci yàlla Ibrahima ba gis ma ak si maa Ibrahima Mbengue daa ko wax fii la ilaha maa Ibrahima Mbengue moo wax kuy wër loxo ba doon tabax Kaaba ga ànd ak Ismaïl ba teel a waaw mu ne maa ngi loxo baan. la ilaha au Sénégal dañuy jàpp suñu yëf ku nekk jàpp yëfam te ñu mujj leen ci lu ko waay comprendre loolu bàyyi ko ne ko comprendre ndax ku nekk sa àll bu fa mu yem am na dafa commencé jëm kaw. karam moo xanaa papa day ñëw yonent bi yàlla feeñ na fa yoo fi géej feeñ ca war feeñ ca Wakaam Dakar di ko weerante bamba yeneen ba feeñ na si mu ngeen Ibrahima Mbengue mu ngeen ñi leen fii leen seen téere bàyyi laay feeñ na ku yàlla yoon nga woote ku mu yoon sayyidu mursaliina ku yàlla yoon di nga woote boobu la waaye yéen. jërëjëf mag mu day di
Papa Ndoye Mamadou Laye Ndoye Ndiir mi tax di wax lii wax wér mu mel ni sa kuleen. leen di feeñ sa génn jamaana. encore ñi ma dellu si waat ñi bis waat na. kooku day waxal ma dégg ba xam. yeneen ba feeñ na fa jeeram jamaana ñeen bëgg kaay yow lay la ko feeñ Sëriñ ma daalo Tafsir Ibrahima Mbengue ngeen ñi men fii leen seen téere Baye lay feeñ na
saa feeñ ñu war a kontaan jullit ñi bokkal seen baay maamu jàppale ji bokku yàlla yónni nga woote ku mu yónni ku yàlla yónni sëñ Ablaye moo nekkal nan leen di dégg xiir sëñ Ablaye dama delloo ci sama Ibrahima nekk ma ne mu ne ma delloo ci surutu Ibrahima ma nekk ci surutu Ibrahima mu ne ma waaw surutu Ibrahima lii ma ci bëgg a wax mooy aaya 35 ba 40 yéen sëñ Ablaye nee na mu ne ma lii ma lay wax doom mu ne ma ci kanamam laa ko waxee nee na ma njàng yi yu tegee yi maam Ibrahima yi nee na ma am na gudd boo xam ne ma ne ko waaw mu ne ma surutu Ibrahima la ko sa maam Ibrahima Mbengue nga waxtaane nee na def na ko tegee def na ko Cambérène ñaar boo xam ne surutu Ibrahima la ñuy def nee na ba ñu taxawee bés mu ne ko am na te lenn te xaar muy 35 ba 40 mooy Ibrahima Mbengue sëñ Ablaye nee na ma ne ko laaj mu ne ko loola am ma la woon ba ma fa teg fii rek suñu borom imbee mu xool ka weer xool li fi ne adduna yi tàkk muy set adduna yi gent muy naat nga war a xam ne am na lu fa rek xool li fi yaa ngi ñëw rek wa id qaala Ibrahima rabbi ij'al haadha al-balada aaminan li gaa yi naan alxuraan ko yor Ibrahima Mbengue ma Ibrahima baayu Ismaïla ma Ibrahima Mbengue ku may dégg nag ci àdduna bi li may wax bu mu la rëy bu mu rëy yàlla rek a def bu ma déglu déglu xol bu ma jugé itam koo xalaat ki def ni mu def yàlla def ma Ibrahima nee na mu ko naan yàlla defal dëkk bi muy dëkku sécurité ak dal nee na màkk la ba ko ñaane waaye fii la amee fii la amee wajnubnii wa baniya an na'buda al-asnaam dama bëgg maag ku ma jaboote nga dox suñu diggante xërëm ba dañu ko jaar nee na màkk laa ko ñaan waaye fii la amee rabbi innahunna adlalna kathiran mina nnaasi faman ittaba'anii fa innahu minnii wa man 'asaanii fa innaka ghafuurun rahiim. gars yi maa ngi la ne yàlla doxal sama diggante xërëm ndax ku fi réeree ku fi réer ñoo la réeral ku fi réeree ñoo la réeral daal di ko yàlla dem. ak tey jii ma fekkee li ma ku ànd ak man téye te man la bokk ku àndul ak ma nekk yërëm daal di tàllal loxo daal di ne rabbana inni askantu min durriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram maa ngi nii damaa fekkee daal nga foy maa sama waa kër daal nga amu fa ma sant. bi bàyyi lay di fekk sama wàllu dara maa ngi daal léegi ne lii Abdoulaye maa ngi wax ñaari waaye fii laa ne. rabbana liyuqiimu salaata faj'al af'idatan mina n-naasi tahwaa ilayhim warzuqhum mina th-thamaraati la'allahum yashkuruun. maa ngi la wax ñaari waaye fii laa ne. yàlla dama bëgg ñu julli yàlla na xaw mu nekk nag boo fekkee boo gis nga boo gisee bu ma nee l'islam ne développé ñaan gi def ko julli nee na yàlla njaboot gi damaa bëgg ñu jub tey julli
mu nekk nag pour jur gi mag defal lii nañu am mbéy na leen ñëpp bëgg waaw ba pare war a suqum dina sabara fa ñu nekk nañu am wërsëg ndax ñu sant nee na faraati ñaan waaye fii laa ne rabbak innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'alayka min shay'in fil ardi wala fis sama kenn du yàlla yaa xam li ñu nëbb xam li feeñ diggante asamaan ak suuf loo fi xamul nekk fi bàyyi lay mu ne man waxati ko yoor faw ko doon nga xem ba at sax nekk fa géej gi fer asamaan si ngelaw la bàyyi kenn wéttiliwu ko ndax bu àndoon ni dañ man nañ ne waxul ni taax doon wax moom rek rek a waxoon ci suuf da doon ñëw 1301 1883 ba 2017 mu koy wax mu yokku mu mel ni yàlla nekk fi gars yi def dëgg Ibrahima nga naan yàlla lu xew ci kaw xam nga lu xew ci suuf xam nga kon lii bu saxee day dëgg daal di naan alhamdulilah maa ngi sant yàlla àddina si yàlla li nga xam ne wóoroo ba nii may naan mi ngi leen di ñu ma demee ba màgget ñëpp defe na wala maa am doom mooy ma Ismaïla ak Ishaq inna rabbi la samiu duaa bi waaw koo xam ne liy jur xamul luy nit kan tamit di yàlla def ko moom muy jur kañ la commencé kañ la yem nit dem ba laaka 90 ans yu teg waa jërmeel am doom mais léegi dañ daan ci des nit ñi moo gën a jafe déedéet foofu koo gis mu dem ba la muy amee doom jeex mu amaat doom am loolu suñu borom dekkal ci moom maa ngi doon lu seen am na lu soo borom dekkal ci moom doom bi mën a am maa ngi koy fàttaliku génn góor ci muy bàyyi góor am na doom bu mu tuddee sa papa xaw ma ndax mu ci daay yéen de bu ma masaa ñëw def naan waaye sa baay moo waroon woon doomam moo waroon woon boppam waaye sax waaye góor ku am na doom mu ne ma billaahi doom li tax maa ko sa baay ba naan mu am ñaata nit la jigéen jëm ci seen mu bind aay bi dox mu amul ñaata yoon la góor jëm ci seen wax ko soxla mu bind aay bi dox mu am doom waaye léegi nit ñi dafa mel ni ñoom nag yàlla mënul may lay naan yàlla inna rabbi la samiu duaa rabbi ja'alni muqima salaat damaa bëgg nga def ma may julli defit sama njaboot ñuy julli rabbana wa taqabbal duaa yi yàlla nag foo mën a jaar nangul sama ñaan Abdoulaye Ndeye ma la laaj mu ne ma Màkka laa ko ñaane waaye fii la nangu rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisaab kenn mënul fay ma mu gaay yàlla baal ma baal sa déwén baal jullit ñëpp fii ak bésu xisaab kon nag Ibrahima nag andi nañu sécurité andi ñu garanti bu ko defee ku xool xam ni ñaan gii ma jàng ci alxuraan mu ne ci suuf Ibrahima muy 35 ba 41 Ibrahima koo xool ku dem ngay ci xool ko ku ko mën a mokkal ko ngeen di ko xool di fàttali woote bi parce que li si ne yëpp ay repère la pour nous surtout feer bi yàlla def na mooy muxi masala dama bëgg di julli gaa yi ngi julli
waaye ñu ne ñu jullit ñu bañ a fàtte itam au moins ñu rijet ci nit ki lu ko nekk ci lu baax nga fexe ba bañ fexe ba njabootam ne ci. waaw gis nga seetlu moom Ibrahima bii ñaanam bu nangu kii moo tax nag suñu borom certifié ko ci lii keroog bi ma laa gis bàyyi laay di waaj a feeñ ñu war a defar lekka moom am lu ñuy dindi am lu ñuy dugal keroog bu opération bi am nag moo tax Ibrahima Mbengue taxaw wa kaana Ibrahima Mbengue shahidan lima fu'ila wala lima faala mu muy musal bu ko defee lii ma si gën a neex su ma may jël laaj yàlla na yàlla dolli neex amiin amiin dolli ko képp kuy njaboot te aju ci sama baay Ablaye Sow moo xam yaa ngi àjjana moo xam yaa ngi àddina moo xam góor moo xam jigéen moo xam doom moo xam xarit maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp sëñ Ablaye dañuy jóge géej waay jëm fii keroog ñaar daal ma ko tànk baa ngi métti bëñ baa ngi métti ok ñu ne ci wax jërëjëf gis nga mooy waxuma bàyyi lay ak seen waxuma maam ñëw nag maam baax waaye gis nga bu ko bàyyi seen ñëw faj sa soxla balaa ñëw faj sa soxla wóor nga ñëw Ibrahima seen i ñëw ñoom ba lay faj sa soxla nee seen Ibrahima nekk si rek jërëjëf waay xoolal tànk baa ngi métti bëñ baa ngi métti ma ñëw sa bàjjee laa leen ne ma waaw wax ci ndax mu toog ma naka toog fan mu ne ma jàngi tëjee bi tey te kii mënul dox mënul wax ma ne ah nañ ci déglu sa bàjjee jooy nañ laay jooy na ma wax ci ma ne ah na wax moom li mu waxee lu mu wax rek ba def loolu lay xam nga boo xam ni sa yow yaa ngi sonn rek ma nuyoon léegi waaw yaa ngi si waaw ana sama nangam moom bi mu defal nangam. Cey. ay maa ngi leen di si. oh saa nangam bàyyi yéen ma nekk la mënoo ma nekk xale ma nekk ko wax. ak programme bi ma nekk ko nii mënoo bisimilah. Cey. tànk baa ngi métti bëñ baa ngi métti. parce que yow nag su ne tënkee mu nga toog yi dana karam. ce qui est surtout moom léegi si kër man kii xam naa ne ci métti dañuy mu ne sama leen. waaye bi xam ni bàkkee boo boobu ne bismillahi rahmaani rahim. mais li ko may ne nii malaka ñi ma koy yóbbu mu yóbbu ba booba gis ko mu continué. mu nekk sama xol alhamdulilah bi daal muy dóor di dóor ba asamaan set biñ di góor yi mën naa góor yi mu ne ma góor gi bàyyi di loolu wax mën naa métti mu ne ma mën métti mu ne ma boo ma jëlee micro bi suñu borom sax si seet sànni mu ne ma bi ma jëlee micro bi la suñu borom seet métti bu tànk bi métti bu bëñ bi sànni waaw daal dina ma ànd mu ne ma rek gëstu dama naa ko sànni ba mu des bisu sama bàyyi nga lay koy yëg ak bisu sama bàyyi ma maa ngi tax mu ne ma dañoo teel a nangu dogaloo yàlla ci man. laa ilaaha illallaah. dinaa koy wax na ngeen may baal moom dof laa de li ma sax bariwul. bariwul man lu baax na sax ku amul kii la fii saxoon ku bëggul baax saxoon ku bëggul kii la saxoon kuy fooy teg ma nii. lii maa ko fekk di leen ko lay ak yeneen yu dul jeex na dama ni bu fekkee ni sa waay ñu dund góorgóorlu ci waaye foogee sa waay boo bëgg siiw tax ngay wax sa bopp ngay nax nga àndal
waaw ku bëgg ci lu baax sa waajur gis sa waajur mën na la neexalal ku am kilifa neexalal ku am mag neexalal waaye woon ginnaaw bu bëgg siiw di tudde di tëgg woo ko caaxaan la. ay dëgg la caaxaan la. su amoon kuy bedd ku di sëñ Ablaye ku amoon kuy bedd ku di Baye Seydi Thiaw su amoon kuy bedd ku di Baye Laat Thiaw ñaata yoon ngeen dégg seen fusil balaa naan am sëñ Ablaye sama baay moom Ibrahima seen daaw wax sama baay moom Doudou Laye foo ko mos a sonal yi ne sëñ Ablaye ñu koy fekk loolu waxtaan fu mu ne wax sama baay Baye Bass ñu fekk démb bu ñu mosaan jóg di dox ba sa tuutaay ba ak wëseen léegi nag sëñ Ablaye taxaw naa la loo sa wëseen waaye waaxu si leen ñu waaxu mu dugal leen ci kuréel bi ñu waaxu waaye yéen ñu sax yéen waaye bett ko man ba may ubbi dama ne natt bi lan la mooy dañoo am baay ay baay te defe na ay xale lañ mooy danger bi fii ñu ne ku yeewul doo dem fenn ku yeewul doo dem xamul yeewul mooy nangu dogalu yàlla. seen alaay bu seen Ablaye Seydi Thiaw mu Baye Laat Thiaw loolu waxtaan mu seen am doon gis nga ci ñi da ngay toog tey doo di xool defe kenn xamul borom te pourtant même Maroc ñoom ñoo ko defandoo ñoo defandoo seen Maroc ku ne def si étude pare ñu bis ku ne spécialiste kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii may ne yéen ñi nga xam ne daal dañoo seq taraanga ngeen am ci xëy ci doon wax naa leen ko suñu naan nga ci jàmmalaat bàyyi dem daal du ko soxla fonkalal ko moom ñii fi ne te ay bàyyam ni samay bàyyi man bu ko defee samay bàyyi maa ngi ko doon samay bàyyi bu ñuy dóor man la ñuy dóor yéen lu keneen nag nekk ci waaye nag soxla ko bu ma ko kenn wax bu ma fa kenn orienté itam moom Seydi invitation dafa am Dakar xew ma ci jamono ba ay moom Seydi nga day dem bàyyi laa ngi leen Issa mu ndaw mu ne Issa mu ndaw laa mu nekk bàyyi xew boobu ca Dakar laa bëggee nag damay dem sama maam nekk doo dem maam Seydi nekk doo dem dinaa dem Issa mu ndaw doo dem boo fi nekk bàyyi incha allah Issa bàkki ba suba maam Seydi tëdd bay nekk kenn du ma waale kenn du moom kenn du ma yaay kenn du moom amul dem góor gi xëy julli suba te soir takkusaan timis gee lépp moom imam moomu doon ba ñu jullee gee bàyyi leen moomu doon mu ne ko laay mu ne ko ne Issa mu ndaw mu ne ko mu ci biir mu ne ko laajal nag ala tax demul te xaw ko mooy waxoon mu ne musu ko mu ne ko musu ko lu tax demul kenn du ko wóor ma ko mu ñëw sama moom teg ci boobu nekk ëff mais Issa mu ndaw mu ne ko laaj mu ne ko ndaw bëgg a feeñ ndaw moo gën a bëgg a feeñ te teel a feeñ bon ci naat mu ne ko ndaw moo gën a bëgg a teel a feeñ te teel a feeñ bon ci naw Issa mu ndaw mu ne ko laaj mu ne ko mugal ndey li ko tugal yaa koy fekk du ma fi fekk bàyyi laay xamoon na ne dina am ndaje mi am ca France Paris xam ne day tëb Seydina Issa koy fekk mu wax ko wax dëgg mu ngi dund maam Seydi ngi mu ne ko yaa koy fekk kon kay nit ñu daal walaay ndeysaan